أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokk julli ñi bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ngeen gi nuyoo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen ziar di jiital ci nuyoo beeg ziar bi alxalifatul aam li tarixatil muridiya al cheikh Mouhamadul Muntaqa al Mbakki di ko ñaanal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala guddal fanam wéral ay cëram ba lépp lu mu naal ngi liggéeyal ko maamam ci tedd ja Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul yàlla dolli ko kattan ak wér ba matale ko maanaam ni mu ko bëggee. mbokk yi ñu ngi dellu si waat tey ci seen émission jotaayu murid bi tey ñu ngi ko war a seq ak Serigne Bassirou Diop comme niñ ko defee woon yeesu ci màggalu Poroxaan gi spécial Soxna Jaara tey nag ñu ngi ci biir koor gi ñu war ko seq ak moom ba tey Serigne Bassirou Diop war ko ànd ak ba tey kennal Ahmadou bu ko defee danañ ànd tamit ak Serigne Kossa Fall mu yëkkatil ñu ay xasida ñu barkeeloo ko. balaa loolu dama leen bàyyee rek ñu daal di nuyoo bu ko defee suñ ko daal di mën a yëkkati xaside yi ñu daal di koy tàmbalee door a dugg ci jotaay bi. bu loolu weesoo nag danañ am bi nga xam ne moom Serigne Touba Xaadim Rasul ak tawxiid digganteem ak tawxiid ni mu ko dundee ni mu ko dundalee ni mu ko jàngalee ak ni mu ko soññee ba mbokki taalibe yi mbokki jullit ñëpp mën cee jariñoo incha allah. bu ko defee balaa loolu yëpp nag ñu daal di tàmbale rek ci Serigne Bassirou ñu lay nuyu di la ziar di la bàyyee jotaay bi nga nuyoo mbokk yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا الحمد لله الذي يصلي على النبي منتهى مصلي صلى وسلم عليه الله في الله وشعب ومن والاه وكن لي الدهر وكن معي وكن لي شايخا فحمرامي بكن وجعل بجاهه حياتي شافية لك به مأجور الدافية بسم الله العزيز العظيم برهان سري سلطان متى كان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الذي لا يضره مع شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم وعليكم السلام ورحمة الله سيدنا شيخنا ñu ngi lay delluwaat ziyaara ak di nuyoo di ziyaara sëñ Mor di ziar suñ koso ak suñ cameraman yu tedd yu màgg yi ci na am rek ak jëwriñ di ñaan suñ borom defal ñu tawfeex ak ndimbal ba li ñu sumb ba koo tàmbali muy waxtaane tawxiid mu doon lu jafe lool sax waaye nag li yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam waxoon rek man dalla ala xayri falahu mis ajri faa'ili lu baax moom képp ku ko tegtal rek suñu borom na la ci fay lu kawe sa njort waaw te nit ki moom la ñuy wax sadaqatul jaariya mooy moo xam li nga xam ne da koo wax ci lu baax ëllëg suy bàyyeekoo mu koy fekk fa mu nekk kon liñ ci jublu mooy liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa tasaare ko waaye jaamoo ko suñu borom di ñaan yàlla nañ ko suñu borom nangul ñu amee ci lu kawe njort lool bi barakatal alxuraan barke xasida yi. amiin Cheikh Amadou Bassirou Diop ñu ngi lay sant bu baax a baax macha allah ci nuyoo bu am solo boobu. di jaajëfal comme ni nga ko waxee rek sëñ Omar ak sëñ Abo ci caméra yi bu ko defee ñu daal di jàll ci sëñ Mor Sall kennal Ahmadou bu ko defee sëñ Mor ñu bàyyi la ak mbokk yi nga nuyoo ñëw. bismillah barke borom Tuuba alhamdu wa shukru ma andillah ala nabiyina abdillah zilwahi alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada alhamdulillahi ala kitabi ala shafi سيدنا محمد خير الورى من خاد خدمته وسورا ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا شفيعنا المقدم عند الذي تزكو لديه خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الأعادي والأذى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الحال المعلي بالتكرار وعليكم السلام ورحمة الله سن شيخنا من لي دلو زيار باخ باخ ci dan dokkal bu baax di ziare sëñ Bachir bi nga xam moom ñu fas yéene ànd jotaay bi ak suñu koso ak suñu caméraman yi sëñ Omar ak sëñ Abo ñi nga xam ñoom ñooy yorwaan seen di ñaan bu baax a baax alxalifatul aam Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal te wéral ko ba yéene ñu am ci liggéeyal maam sëñ Tuubaa mu àgg fa ànd ko biir yëpp ak taalibe yëpp di ziare baax a baax mbooleem koo xam ne ñu ngi teewlu rek ci jamono ji fu ñu mën a teew jotaay bi ñuy amal ci ñu jotaay murit ñu fas yéene ci ànd ak yéen comme ni nga ko waxee muy Cheikhul Khadim ak tawhid borom Tuuba ak tawhid fas yéene andi suñu kéem kattan rek
ay ñaan suñu borom may ñu ñëpp ñu jëriñoo barke woon Tuubaa waaleykum salaam wa rahmatulah. jërëjëf sëñ Mor macha allah ci kàddu yu am solo yooyu bu ko defee balaa ñoo dugg rek ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi dañu bàyyi sëñ Kosso mu nuyoo pare rek directement mu daal ci sof li nga xamante ni moo di xasida yi bu ko defee ñu barkeelu ci bu baax a baax incha allah daal di mën a dellusiwaat ci waxtaan wi incha allah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin rahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa bu tedd bi Cheikh Mouhamadul Mountakha leen sunu borom yàggal fi ab taxawaayam lool barkeb Seexul Xadiim. ginnaaw loolu ñu ngi nuyu bu baax a baax sunu mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal jotaayu Cheikh Ahmadul Xadim bi ñu bëgg a waxtaanee di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Bachir ñu war a àndal liggéey bi ak sëñ Omar di nuyu bu baax ak sëñ Cheikhouna mi nga xam ni moo war a jotaay bi moo soññee jotaay bi di ziare bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi ci sunu caméraman yi yëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax boo defee ñu fas yéene ànd ak ñoom ci wàllum yëkkati xasida bi incha allah bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa min al-hijaa qul lil-aaqifi bi haqqin mubiin min sa'bi qul lil-aaqifi sa'bi بحق لله من سعي نرجو من الله رحمة وننجو دنيا وأخرى من الكرب رجونا من المولى به خير مطلب وفزنا به في كل لدفع وفي جلب لقد زار كنسا باقيا عاسة لنا يقينا به المولى أزى كل سيدب إذا مات لو ننا يفوزنا بما اقتفى على خيرنا من سر الجالب الحب قهرنا به الأعداء وقادنا إلى الأكرم الوهاب في البعد والخرب تفارقنا الأعداء وزاك والبلاء به وأمنا الخير وبعد انتفى الجدب سافرنا به مما هدانا تلقيا بجاه الذي أمدى وقد عدد بي عليه صلاة الله جل جلاله بأسابه عن آلي عبد العزبي عليه سلام الله إمادة مصطفى مولا بيا سب سبي عليه سلام إمادة مصطفى ومن لين المولى بيا سب سبي ok macha allah jërëjëf Sëñ Kosso Fall xasida comme ni ko déggee noonu rek ci kam solo yi macha allah
xasida gi tamit neex lool baat bi yàlla ko suñu borom subhanahu wa taala la kattan dafa la tawfeex yaatoo yaatu ci xasida yi barke moom xasida yi macha allah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax xam naa du ñàkk moom ba si kanamee ñu mën cee dellusiwaat moom mar la boo xamante ni dañ koy mar te luñ ci mar waaw xasida yi moom macha allah comme ñu ko yëkkatee noonu bu ko dégg xam ne lii ak maanaam ak naan la goo xamante ni looy gën a naan di gën a naan moo tax du ñàkk ci biir émission moom dinañ ci dellusiwaat incha allah bu ko defee dañuy daal di rek njëkkante ak waxtu wi daal di dugg ci jotaay bi si Basiru nga la wax nuyoo ziaraat la bu bëree bëri ñu war a dugg rek ci suñu tuwaay tawxiid suñu première laaj dafay jëm ci tawxiid ci boppam buñ ne suñu tuwaay tawxiid faaw ñu xam exactement lan mooy tawxiid ba pare bu ko defee suñu wax bi ñu ñëw ci suñu tuwaay tawxiid dëggantaan bu ko defee première question bi rek mooy lan mooy dëgg-dëgg tawxiid. waaleykum salaam wa rahmatullah suñu Seexuna ñoo ngi santaat bu baax di am man mbégte si jotaay bu wér waaw di santaat suñ ko safaal xasida gi am na solo lool minal xaqi di ñaan yàlla na suñu borom gën a dëgëral baat bi gën koo sàmm gën koo aar ba ni mu bëgg a liggéeyal Cheikhul Khadim jaar ci buntub xasida suñ ñu dégg ko fa kawe njott di barakatal Qur'an di ñaan suñu borom jotaay bi ñuy tàmbali rek ñu amee ci lu kawe njort ba la ñuy waxtaane mu doon loo xam lu yaatu la te xóot loolu doon loo xam ne mënees na ko def ay jotaay ndax kon loolu buñ ko waxee rek mënee su koo tënk ci benn jotaay waaye dañ siy génne li nga xam ni mënta ñàkk ci nit ki rek mu xam ko waaw bu ñu waxee nag lan mooy gëm yàlla mënees naa wax ni du dara lu xam ne suñu borom kenn la waaw ci gàttal mën nga ni du dara lu nga xam ni suñu borom kenn la te ku ñu war a wéetal la Sëñ Tuubaa nag mi nga xam te ne mooy suñu roywaay indil nañ ko jëlee ko ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defal ñu ko ay xaaj ngir mbooleem képp koo xam aju ci moom wala it képp koo ab jullit nga rek bu la yittewoo boo yëree ay téeram da nga xam lan mooy ak tawxiid waaye du dara lu dul mbooleem tawxiid yëpp boo ko jëloon dàq ko ci benn baat képp lay dellu muy laa ilaha illallah muy jëmmi suñu borom gi kenn la kennam googu nag mooy ki nga xamante ni moom lañ war a jaamu ñàkk gaa jaamu di jur lor jaamu nga di jur njariñ waaw bu dee sëñ bi nag moom dama ko waxee mooy dañoo wax ni baat tawxiid dañ ko wax ne juróom benn sart la ginnaaw bi nga ne suñu borom moom mooy gëm yàlla kennal yàlla mooy tawxiid waaye dañoo wax ni tawxiid juróom benn sart la sart ba ca jiit na dañoo wax ni mooy an tumina billahi wa malaika wa kutubi hadin wa yawmal axiri wa rusli wal xadari maam dañoo wax ni gëm yàlla mooy ginnaaw nit ki bi mu gëmee suñu borom ca nam ko war a gëmee ndax gëm yàlla dafa am ay leeral waaye ci tënk mooy ginnaaw bi nga gëmee suñu borom ba noppi danañ ñëw nan la ñuy gëmee yàlla loolu dañ si ñëw naka la ñuy gëmee suñu borom waaye ci waxin nga gëm yàlla nga gëm malaayikaam yi nga xam te ne suñu borom subhaanahu wa taala moo leen bind waaye nga gëm yonent yi nga xam ne suñu borom jëmmi boppam moom moo leen bind waaye nga gëm téere yi nga xam ne suñu borom da koo jël jaarle ko si ay yonentam ngir mbooleem xeet wu ne rek mën cee amee ëllëg du am lay ba mën see jariñu waaye nga gëm dogal yi nga xam ne suñu borom da koo teg sa jëmm muy dogal yi nga xam ne suñu borom da ko dogal nga gëm ko waaye nga gëm it bis ba nga xamante ni bu ñëpp faatoo ñëpp daje muy bis yomal xiyaam boobu kon mën naa wax ni loolu mooy gëm yàlla waaye suñu borom moom it comme ni ko sëñ bi jàngal li sëñ bi wax ni i'lam xabaaka allahu rusdan wa shaa kaana ilahuna wala sayin maa wa laysa min shayin wala fiihi wala fi taqti wala alayhi musjala suñ tuwaa dafa wax ni suñ borom si jëm boppam nekkam gi maam nekku ci dara moom suñ borom daa beroo waaye suñ borom yi nekkul ci biir dara suñ borom moom wala fiihi maam nekkul ci biir dara wala fi taqti comme ñun niñ ko mën a misaale boo xoolee ñun tey ji ni asamaan si moo ñu tiim suñ borom du ko doon koo xam ne asamaan da koo tiim waaw suñ borom waaw wala alayhi ñu ngi nekk ci kaw suuf si waaye suñu borom it maanaam taxawut ci dara moom suñu borom te maxluuxan wala maxsuuran wala sa maxmuulan wala maxuuran suñu borom moom it doonul koo xam ne des koo bind suñu borom kenn bind ko moom moo bind lépp waaye suñu borom moom it doonul koo xam dañ koo tënk ci bërëb waaw suñu borom doonul koo xam dañ koo tënk ci bërëb di ko defloo di ko dinloo déedéet waaye suñu borom moom walay sa maxmuulan maam nekkul ci kaw daaw maam yéenul dara doon lu yéenu daal wala maxuuran doonul koo xamante ni dañ koo not waaw yii yëpp dafa jomm suñu borom subhaanahu wa taala moo tax suñu daani isla lahu mislu wala zamaan wala lahu jins wala makaan
suñu borom moom amul kenn ku mel ni moom suñu borom moom maanaam amul ak dendandoo suñu borom subhaanahu wa taala moom waaye amul benn jamono comme ñun ni ñu amee jamono nekk si àdduna am fu mu tàmbalee am fu mu yem loolu suñu borom amu ko loolu daa jomm suñu borom amul tamit makkaan bërëb boo xam ne dañuy wax ni boo demee fekk suñu Seexuna wala mbindeef moo ñëw fekk ko ci bërëb suñu borom amul loolu ñaan suñu borom fee mooy bërëbam déedéet waaw nag daal ci teg daan ni fa kullu ma yaxtaro bil bayaani abada fa bi xilaafati zaaka rabbuna al ahad maam mboolem nit ki di xalaat ak lu mën a doon bu roccim xel rek sëñ nee na suñu borom jomb na ak loolu waaw kon suñu borom moom ku màgg la ku kawe la waaw loolu mënees na koo wax ni ci nga xam ni lan mooy ak tawxiid ca dëgg-dëgg mooy nga kennal suñu borom subhaanahu suñu borom kët kenn la waaye nga xam ni it suñu borom moom it gëm gi nga ko war a gëm it da nga koy dëggal li sëñ naa imaanakum bi rabbikum tasdiqu bi anna wujudu xaqiiq mooy nga xam ne suñu borom moomu kët da nga koy gëm dëggal ko xam ne ak amam gi it lu wér la moom suñu borom waaye nga xam ne wa huwa qadiimun maa lahu bidaaya wa subaqaan maa lahu nihaaya nga xam ne suñu borom moom it moom moo fi jiitu bi fi dara amul moom képp a fi ne moom moo fi nekkoon moo fi mooy aji jiitu ji te amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem waaye lii daal mënees na ko ci indindi ci li nga xam ne mooy nga xam dëgg-dëgg tawxiid ba kàddu gi del si waat insha allah rabbi taala bu soobee yàlla nga xam ne kon suñu borom subhanahu wa taala kenn la te dañ ko war a kenn dund tawxiid mooy kenn ak yàlla suñu borom subhanahu wa taala macha allah loolu am na solo dinañ gën si waat ci lu mu gën a yaatoo boo demee si mor comme day comme jotaay bi ñu ko indee rek si waat tawxiid li ñu mën a wax exactement comme si mesure wax nañu lii tawxiid ci boppam waaye li ñu mën a wax naka la ko sëñ bi jàngale wala naka la ko sëñ bi dundee. jërëjëf suñu chef na kàddu yi sëriñ bi si yëkkati muy tawxiid day mel ni boo ko jàngatee déglu lépp day mel rek da nga naan sëñ Tuubaa mooy tawxiid ndax ni mu ko jàngalee noonu la ko jëfe jëf joo xam ne du leer nañ la xam nga sëñ Tuubaa tax mu yéeme suñu chef na dafa wax ci benn bayit ca wakaana ni a'taytani jamia dina salat yi yooyu toq de su la wax xaral kon yàlla may jox na ma lépp jox lépp nag ci déggin mooy lépp luy lu baax borom Tuubaa jëfe na ko noo xam ni ba suñu borom mu di jël loolu may ko alxuraan yi ñu tiim sëñ Tuubaa jëfe na ko liggéey na ci liggéey boo xam ni ba suñu borom bëgg ci moom ni ko alxuraan moomale naa la ko muy malakani quraan am ni kan yadu bu dee julli li ñu def sëñ Tuubaa julli na ci boromam julli yoo xam ni suñu borom mujjee jël julli di ko terale naa la ko di akramani salawaat xams bu dee weeru koor waxi nopp bu dee lépp lu baax waxi nopp ba ci tawxiid ni sëñ Tuubaa dañ suñu borom dama koo moomale sëñ Tuubaa ci boppam ndax jëf ju rëy dafa ko bind ci bindam ndax daf ni malakani tawxiidu rabbil ahad yàlla ci boppam moomale na ma ko waxaat ni wahabali tawxiida wal kitaaba ci ay waxam la ba tey li ko waral nag mooy jëf ju rëy yi nga xam ne ci mooy tawxiid ndax daf ni tawxiid ci boppam bu fekkante ni day am fu mu dëkk da nga naan kon dafa dem ba ci dënn borom Tuubaa mu dëkk ndax daf ni ilaa fuaadi yasku tawxiida waaw ci sama dënn wala ci man da suñ borom tawxiid Sëriñ Tuubaa wax ba tey ni waxuma la sama dënn wala samay cër wala nangam waaye man borom Tuubaa sama lépp sax tawxiid lépp kulli mu waxidu lil muluk maanaam sama lépp day wéetal suñu borom moom Sëriñ Tuubaa waxaan na ba tey ni sama xol man Sëriñ Tuubaa ba tey mënta gis wala mënta bëgg wala mënta xool lu dul wéetal yàlla ndax da koy wax ci bindam ni lam yaxu qalbi xayra tawxidil malik maanaam sama xol man lu dul wéetal yàlla mënu caa def mu borom Tuubaa mu taxaw nag seere wu rëy bi xam nga seere bi njëkk ci diine mooy pour sa gëm yàlla mën a wér mooy da ngay gëm ne yàlla benn buur la laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sa dugg ci diine doo ko wér waaye Sëriñ Tuubaa daf cee wax ju yéeme nag moom nee na ashhadu annahu ilahun wahid wa samadul muxnil karimil multahad mooy man borom Tuubaa man seere naa ne yàlla rek mooy benn buur gëm naa ni tamit ba tey seere ni yàlla mooy benn buur te muhammadu rasulullahi jaamub yàlla la li ñu rëy am na fu muy wax ci biir bindam naan rasulullahi li ñu rëy bis boo demee ba xaw koo bokkaale yàlla ba xaw koo te place yàlla xamal ne yow dee moo la tàbbi saxar dee moo la tere tàbbi saxar ak li rasulullahi rëy ndax wax na man shakka fii kawni ibni abdil muttalib abdan rasulan fali naari yanqalib
maanaam ki tëkk rasulullah yi sax li muy baax li muy rëy rëy bis boo demee ba xaw koo bokkaale yàlla xamal yow sawara ngay xam te rasulullah suñu borom wax na ko ci alxuraan ni ko la in ashrak la yaxbatan amalu sa jëf li muy rëy rëy ba ñëpp ñee la yonent yeeg malaaka yeeg képp ku baax ñee la bis boo demoon ba def bokkaale benn bokkaale yàlla bi gën a ndaw sa jëf yëpp daan ko amal la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna minal xaasiriin da ko da nga bokk ca ñu perte ñi yow rasulullah moo tax sëñ Tuubaa wax ni man seede naa ne yàlla mooy benn buur waaye rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ab jaam la boo xam ne day jaam boroomam sëñ Tuubaa wax ba tey nii man borom Tuubaa yàlla ci boppam moo ma setal ci lépp luy bokkaale mooy barra anil xaqu min ishraak maanaam bokkaale maanaam yàlla setal na ma ci maanaam bokkaale bu nekk ne nee na suñu borom damaa jël sëñ bi ne man dama bokkaale yàlla am na fi mu waxee sax ni man bokkaale yàlla sax du ma am lu muy diyante xaw ma sax lu may négocier wax na ba tey ci bindam inni lahu abdun wa xillu xibbin wa huwa li xillin wa xibbu rabbi gis nga ni dañ ko rabbe xillu xibbu yooyu noonu waaw gis nga nee na man jaamu yàlla la man Serigne Touba jaamu yàlla di soppeem waaye nag moom itam suñu borom tamit daf maa sopp ak boppam danoo soppante Serigne Touba di wax ba tey ni allahu karim min kulli akram man am mahun xaadal takaram muy xasi bay bu ciw mooy lépp lu tedd rek suñu borom moo la gën a tedd moom Serigne Touba wax na ba tey ni suñu borom mi nga xam ne moom sala ci bokkaale tax na man Serigne Touba fu ma masaa nekk am na ay bërëb yu may nekk yoo xam ne dama fay wéetal yàlla te ku dul man doo fa wéetal yàlla mooy lan waxidullaha wa lastu ashraku shay'an bihi xëyna siwaa yushrik mooy ba ma naan yàllaa yàlla ku dul man da ngaa bokkan yàlla boole ko dara ñu mën cee jël misaal yu terre à terre yu yomb rek la yoo xam ni ñun ñëpp ñu ngi koy dégg bureau bay Ndar 1895 ku ne xam na ni Serigne Touba na fa sobee l'islam waaye wéetal gam fa wéetal boroomam loolu rek waroon naa tax képp kuy jullit foo mën a nekk nga am bis boobu nga koy sant Serigne Touba ndax boo xoolee Serigne Touba sobee gi mu sobee l'islam foofu waaye baatu yàlla bi nga xam ne kenn na ko foofu wax ni yàlla rek kay benn buur boo xalaatee ci histoire ñu ngi ko mujjee giseen ca yonent bu ñuy wax Moussa ak Firawna ndax baat bi Firawna utilisé borom daal keroog boobu la utilisé kee dañu ana rabbukumul a'la kii ni ana mudabbirul umur mooy maa yàlla rek maa yàlla loolu baat boobu de la wax te boo xoolee ca Moussa bi Firawna waxee loolu yàlla day mel ni da ko ni jugal ndax Firawna buur bu beew la izhab ilaa Firawna innahu taxa waaye Serigne Touba keroog bi nga xamante ni borom Ndar mi ngi bokkaale yàlla fële ca Ndar Serigne Touba mi ngi déparé Mbacke Bari Jolof 18 safar 1895 muy xarat yow ma sappi sami achadi xetmanita 18 safar 18 safar la départ mi ngi àgg Ndar 20 safar bi mu àggee ku ne xam na li borom Touba jëkk def mooy dafa sànni ak deram julli fa ñaari rakk yoo xam ne du farata sunna la maanaam naafila gu mu baaxoo def la mu jot fekk ko fa mu def ko nga xam ne bu ko fekkoon ci biir néegu du waxtu julli waaye waxtu lu mu baaxoo def la naafila te xam ne kon da lay leer ni keroog loola bu ko fekkoon mu nekk ci biir néegu gouverneur sax da ko fay def ndax borom Touba mu jaamu yàlla kenn mu ko tere def Sëñ Touba bi ko julli gi fekkee waxtu woowu jot bi mu agsee li njëkk def mooy dafa sànni ak deram jàkkaarloog boroomam julli fa ñaari rakka ñii ni rakka bu nekk 45 minutes la ñii ni rakka bu nekk benn baqara la teg gis ñaari saar yooyu ñu mu guddee Sëñ Touba bi mu jullee ba sëlmal li njëkk a wax foofu moo jëkk gën a yéeme mooy Sëñ Touba dafa bëgg boroomam ba xàmmeewul gouverneur ak soldat ba mu pare leen ana ku ñu woon ci ñii ndax ñun Ahmadu tël ñoo fa la ni jaamu yàlla ci biroon Ndar nga xam ni wax jooju rek yóbbi na tubaab bi mer di pàkk maanaam ndax mos a gis désordre mel ni ci biroon ndax ku mosaa ñëw li nga jëkk def mooy simi sa mbaxana simi sa kaala toog màggal ko borom tubaab ñëw sànni deram julli fa ñaar rakka ba pare ne ana ku ñu wóolu ci ñun ndax ñun Ahmadu tël ñoo fa la ni jaamu yàlla borom Ndar keroog mer na mer boo xam ne ba yegg ci di wax baat bu rëy boobu ana mudabbirul umur nga xam ne borom Ndar dafa jàng arab ba dégg ko comme ni ko mag ñi dégg xam nga bu ñëwoon wax ko ci français wala anglais wala ci beneen làkk dañ naan xaj na da koo waxee noo xam ne kenn dégg waaye da koo waxee arab ana mudabbirul umur tamit ñëpp xam ni wax may wax ne foofu Sëñ Tuubaa suñu si wax naa bu fekkee dafa toog fi mu toog moom bu fekkee dafa toog fi mu toog moom ne ko borom Ndar waxoo dëgg Sëñ Tuubaa dañu borom ci àdduna waaye la gën a yéem la mooy dafa jug ñokket dox tànk yu dëgg ba jàkkaaroog moom jël baaraam ba teg ko ci kaskat di ko joxe ñaa nga kazabta suma kazabta mudabbirul umur hayyun laa yamuut walan tamuut insha allah wa amul xarit nga ko kàcc ka ki nga naan yow nee nga yaay mudabbirul umur yaay yàlla benn buur la bu sax dàkk
te du ma dégg mel ni kon sëñ bi moom fi moom fa la wéetalee mi ngi noonu mooy uwaxidullaha wala ashraka shay'an bihi xëy na si waa yu sut parce que foofa ku fa ñëwoon a bokkaale ku fa ñëwoon a wéetal yàlla am Sëñ Tuubaa taxaw dundale foofu noonu wéetal fa yàlla julli fay julleem tontu gouverneur ba tax ñu mer ba def ko lañ ko bëgg a def yëpp mooy yooyu ñu demel ne foofu sax daf mel ne islam mën na ko sax mu sëgal bakkanam bu jàppale bakkanam da jëma xaj islam may na ko mu sëgal foofu bakkanam ne fa nangu fa ne wedd na yàlla rek waaw mooy la ikraaha fi diin rek la ikraaha fi diin lañu bëri utiliser waaw la ikraaha fi diin boo demee sax ne ni yàlla kenn la bu ko neexee def noonu waaye may na ko waaye moom dayoo bi mu toll ci wéetal yàlla ak tawhid bi di moom moo tax mu taxawee noonu keroog bis moo tax mu taxawee noonu ndax mooy li ma la wax sànq muy kulli mu waxidun lil nuur sama lépp fu mu mën a fekk jotaay ba lu mu rëy rek lu mu xat-xat ak lu mu tar dama fay wéetal yàlla moo tax bi mu taxawee mu wéetal yàlla foofu tontu gouverneur ba keroog nag ñoom ñu def seen délégation def seen i atte ci tënk rek mooy wa iz yamkuru bika llaziina kafaru liyuthbituuka aw yaxruujuuka ñii nañ ko rek ñii nañ ko génne ñii nañ ko tëj ñu mujj jël génne bi ndax dañ ne bu ñu ko tëjee kenn dootu am jàmm ci réew mi ndax kii bi waa réew mi ko bokk ci lañ koy fekk buñ ko rayee waa réew mi génn ñu dëkk kon nañ ko génne moo tax ñu def seen signature yooyu ba génn ko ba defan ko ci kaafu gaynde googu ngay dégg nga xam ne foofu ci Ndar la te la ko waral it loolu rek la mooy na signé liñ bëgg mu bañ ña fa jëkk a ñëw signé ay maam jaam ra waaye dañoo ñëw signé xeexal diine xam ne kon ponk ba ci njëkk bi li ñu war a njëkkoon a weddi mooy wéetal ne ko wax yàlla kenn la Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee nag moom li gën a yéeme sax mooy du signé sax moom ci fooy bi gaa yi bind moom du ci binde ndax yàlla moo ne innamal mushrikuuna najasun ci Alxuraan maanaam bokkaale ko di yàlla nga xam ne sëñ jox naa foofu ni mu yéeme mooy sëñ Basiru Sëriñ Tuubaa jotaay ba mu nekk da cay sàmmonte xàq yàlla ji fi ne su ko neexan fooy woowu day jël signé ca waaye da koo sànni fa la jël fooy boppam te du yàq dara ci li muy wax daal di ñëw nag signé la mu bëgg a signé mooy raditu billahi rabban wa bi islaami diin wa diin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qul wallahu ahad allahu samad lam yalid wala yulad walam yakul lahu kufuwan ahad def ke tuuf ni wallahu ala ma naqul wakil mooy lii ma wax yàllaa ko dëggal tubaab bi nag ni ko am naa dina yéemati waaye loolu mën na cee tënke rek nga xam ne foofu lañ ko jël tàbbal ko ci néeg gaynde ga ngir bëggan rek mu bañ a wax loolu sëñ Moussa Ka da koy nettali ci Jazaaw Shakuur keroog lañ ko génnoon foofu yóbbu ko fa neen mu fekk gaynde boobu fa ñu boole ko gaynde ga tëj booba keroog la gaynde ga mel ni xar mu gis borom bi ci tuuti ñebe fa sàndaro bi xotte gaynde ga boobu tàndarama bu ñëw fekk sëriñ bi li wax fa kanam di muul te laalu ko mu xibaar ko kilifa Ndar ak Ndakaaru nee na keroog mer lee dafa boole mer ak waar bi mu ñëwee dafa mooy gouverneur ba mu ñëwee ndax ñoom dañoo jàppal ne gaynde gi jëfandikoo na ñu ni kon nan bañ ñëwee ñu ngi fekk gaynde gi tëdd ci kanam di muul bi borom Tuubaa ma nga toog moom di bind nag di maas ak yam ko daan defee loolu keroog muy jugee foofu nga xam ne loolu mën na koo wax ni uwaxidullah boobu mën naa dugg foofu nga xam ni mën nga cee jël yu bëree bëri xool ñaari guddi Ndakaaru borom Tuubaa bi mu dem Ndakaaru koor la yóbbaale keroog te lu ba tey koor gi nëkku kooru farata naafila la du woon weeru koor waaw ñëwul ci ko waaye wooru naafila la nga xam ne waxtu wa jot mu defee ko nag yóbbu Ndar bi ñu ko jëlee Ndar di ko yóbbu Ndakaaru dañ ko taxawal ci saxaar bi di ko tàmbalee Ndar ba Ndakaaru te gis nga jotaay foofu ni mu soree mu taxawee Ndar ba Ndakaaru ñu jox ay soldat ni leen kii prisonnier la bu mu yegg suuf bu yeggee suuf na ngeen ko tiré ay bal Sëñ Tuubaa taxawee Ndar ba Ndakaaru te sax li gën a yéeme mooy dugaluñ ko sax fa ñuy dugal nit ñi waaye fa ñuy dégal seen bagage yi wala nga ko dencin keroog maanaam ngir bañ ko moom borom waaye teewul bi mu àggee li mu njëkk a wax mi ngi àgg côté timis ndax loolu Cheikh Mamadou Lamine Diop na ci irwaa na fi nee bi mu àggee Ndar xubayral groupe mooy bu ñuy waajul timis bi mu yeggee waxul ni fu may noppaloo waxul ni fu may tëdd fu may dalloo dani aka neexoon ma am fu ma dogee sama koor gi ngir mën a dundal sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye aka neexoon ma am fu ma joxee sama waxtu borom yi ndekete am na néeg bu ñu waajal boo xam ne jëmmam kese ko tax ñu waajal benn waxambaane tubaab moo ñëw wa ataani shaabu nasraani la kon fi bam jeex ñu ko feeree néeg bu neex a jaamu yàlla suñu Tuubaa topp ndax moom loo ko bëgg a naxee rek ci gàtt da nga ko naan feefu neex a jaamu yàlla bi mu ñëwee topp loolu rek maanaam tubaab li ñu ko bëgg woon da nga ko naan feefu neex a jaamu yàlla buñ ko doon feefu neex a dal loolu du ñëw buñ ko doon fee lekk bu neex a du ñëw waaye dañ ko ne fu neex a jaamu yàlla waaye gis nga Sëñ Tuubaa moom dañ koy jaar mooy feefu neex a jaamu yàlla bi mu ñëwee ndeke néeg bu ñu waajal la Sëñ Tuubaa keroog bi ñu tegee tànk bi ràbb bi daa sar ba génn ci biti waaye borom Tuubaa ren yéexaraw maa indi tànk càmmoñ bi daf indi ñaar tànk yi teg ko ci ay ràbb waaye Sëñ Musaa Ka nee na foofa la muy tartar la fa Sëñ Tuubaa jëkk a def mooy ay loxoom la kàbbar di jul di wétti borom
fii leetu jumaa lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm ba dañ ko làmbal mu làbb daj ay rab ak ba ñu tëj foofu des ba mu des fa moom yàlla borom ba nekk na fa ñaari guddi léppul naanu mu ci leer borom nee na keroog Jibril ñëw na fa Mikaayil Asraafil Asaayil naan ko waxal loo bëgg mu naan ko jéggalal noonu nee na keroog Rasulullaahi ñëw na fa day ko fa loo xam ne kenn du ko xam billaahi nee na jotaay ba la muy rëy mooy soxna Jaara moo ñëw jàpp ci mbaggam ne ko gën a liggéey ndax ñu ne lay tàbbee mais moo ko gën a jotaay bi nga xam ne mën na koo lim ci kennal borom Sëñ Tuubaa yu yaatoo yaatu yoo xam mën naa gën a yaatu waaye mën naa jël jotaay bi waaye yooyu yenn la rek yoo xam mën na ko ci lim ba ci 21 septembre 1895 nga xam ni loolu boo tàmbalee fii ñu toog ba àdduna wër doo jafaat doo gisaat wala nga gis ci téere ñun la am na koo xam ni waxtu julli jot na fekk ko ci kawam ndox yàlla jaral ko mu wàcc ca bato ba wala ca gaal ga wala ca avion ba taxaw ca ndox ma ngir jaam borom Sëñ Tuubaa rek la yàlla jaral mu wàcc ci ndox te ba muy dem moom sóorul ba xam moom bakkanam mën naa des déedéet waaye lam sóor mooy yàllaa ma digal ma war koo jaamu waxtoo jot na lu ñëw fekk ma ci rek li sëñ Moolaay bi sa noonu la ko ne dañ ko waxtu julli dafa jot su borom yebal Seydina Jibril ni ko nee ko Ahmadu waaye néew ma jullil néew ma fàttu wax foofu nga xam boo doon sukkandiku ci fekk ba tey fu ko neex mën naa bàyyi ba àgg waaw ndax day tukki waaye ak wéetal yàlla ak taw xidam gis nga fa mu ko yóbbu moom Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ci la jële ak jaram rek ñëw ba ci kéem ju gaar bi teg ko wàcce kaamilam ak kurusam yàccee tànkam yaakaar boromam kàbbat julli foofu ñaari julli bi nga xam moom la ko julli nga xam ne foofu li may bu ko neexee mën naa bàyyi ba yegg fa mu jëm bu ko neexee nit mën naa def na ne li mu wax rek ni masaktu bil kitaab za iqaama bi salawaati xamsi bi istiqaama julli moo fekkan ci kawi raab ay raab ma taxaw nii wala ay xal moom bu jotee dinaa taxaw ni allahu akbar ndax te Ndakaar taxaw na ci raab am na faneen foo xam ne ci ay kàmb la nekkoon am foo xam ne ci teen ko tàbbal fii nag mu taxaw ci kawam ndox julli fa boromam ñaata rakk waxtu boobu fa war a julli ndax sëñ Musaa Ka dafa nekk li ba tey ca Jazaaw Shakuur nee na keroog wàllu tisbaar muy jàpp madame bu sew daal di fay jaar dikk taxaw fa kanam daal di koy laal ba ma fasaan nañ jàpp ne daal di xam-xam masa madame ba del si laal ko nekkoon tuuti mu tàkk ko keroog la baam ba jàpp julli ba daal di maamu li ko doy waar ba baax ba jàll baax waaye Sëñ Tuubaa moo yàlla laal baax loolu mën nañ koo leeral tegtal ko ci kennal borom bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa kennal ko boromam te mu jëf ko ci jëf yoo xam lu nit mën a gis la xam ni kii def na ko waaye bakkanam sax xajoon na ci loolu mën nañ ko te may sëñ Basiir da am na solo lool am na solo lool am na solo lool am na solo lool li jotaay bi tëddee nga xam ne Sëñ Tuubaa fi nga xamee ne sax fekk wala ma ne lislaam da koy may ngir mu sàmm bakkanam wala yaram wala mu bañ a daj yenn yi waaye terewul day des wéetal yàlla suñu borom subhanahu wa taala mel ne kon loolu lu kawe kawe la gis naa ne suñu mor ni mu koy jaarale si basi daanaka xam naa ne li teew ci boobu day bëri man ka damaa bëggoon a féetewoo teewul sax maanaam li mu wax dafa am solo lool ndax Sëñ Tuubaa bokkoon na ndax Sëñ Tuubaa dañoo wax ni ku mu daa bokkoon ci gënoon a dàq sant suñu borom ndax boo xoolee bu ne lakka fukuuriya bilaa kufraani yaa marxamaani amal usraani tawxiid ji nga xam te ne suñu borom da ko defal moom sëriñ bi jamono ju ne suñ Tuubaa da ciy sant sama borom da ciy sant suñu borom bokk na ci li wax di yaqul ahjasal baraya li muftaxir ila ilal an yi al muqtadir kii di wax mooy ki nga xam te ne moo gën a lot ci mbindeef yi xam nga suñu loolu daa kéemaane kii di wax mooy ki nga xam te ne moo gën a lot ci mbindeef yi waaw diggante ak boromam moo xaat bare ni bu dee taw saar mu ne yaqulu man laysa yaxmadu malikoo abdul xatim ahmaduhu maam ahmaduhu wajaara bi tawxiidi wa axaw yi sunatal waxiidi nga xam te ne maam tawxiid yi nga xam te ne suñu borom da ko defal moom suñu Tuubaa jamono ju ne Sëñ Tuubaa da ciy sant suñu borom di ko si delloo njukkal moo tax bokk na ci ndénkaane moom sëñ bi yi gën a dénk taalibeem yaa masar subaan in xibtum xajal ba mu ne fa xadditaan amal lam njëkk wax mooy fa xaddimu xaqaadi sunya moo jar daal di xam firan wa miria nga am pas-pas bi nga xam te ne moom la Sëñ Tuubaa njëkk a dénk ab taalibeem
muy mu wut pas-pas muy tawxid ilaahiya muy gëm yàlla gu dëgër ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam te ne maanaam bokkut ak pas-pas yu oyof yi maanaam lii tax yi doon dëgg tawxid mu xam la ko ba xam ko daal di wax daan ni moom sëñ bi daan ni ka annama tawxidu fi dal xaali ruuxu li dinillahi si jalaali wa jismu islaam wal ixsaan libaasu allazi bi yasdaanu maanaam dañuy wax ni bu fekkoon maanaam jëmmi doomu aadama bu ñu ko doon misaal di misaal tawxid mooy ruuxu maanaam tawxid mooy ruuxu mooy li nga xamante ni moo war a jiitu ci nit ki bu jàll ne islaam doog a ñëw bu jàllee ixsaan doog a ñëw kon loolu mën nañ cee dégg nga xam te ne bañ na ko ba moom sëñ bi mboolem mbindam yi muy bind rek balaa tàmbali dara ci digganteem ak boroomam nga xam te ni boo ñëwee fii rek fi mu tàmbalee bi mu ne aoonaka yaa mu'in wa bika nasta'in suñ borom yaa ñu doy te yow rek lañ doyloo waaw xam nga loolu daa kéeme waaw sëñ bi nag dafa doyloo suñ borom tekki lan xasbunallahu wa nihmal wakiil nga xam te ne moom léppam rek suñ borom da koo doy mu wakkirlu ci suñ borom ndaxte suñ borom nee na wa man yatawakkal ala Allah fa huwa xasbu képp koo xam ne jël nga sa mbir wér ko ci sa borom suñ borom doy lu sëkk ak wakkirlu nga xam suñ dafa mel ni inni uzhiruka wa uzhiru hamalaka harshika wa malaikata wa jami xalika innaka anta allahu laa ilaha anta nga xam suñ mi ngi seedaloo boromam mi nga xam te ne moom moo ko bind waaye di seedaloo malaaka yi nga xam ne ñoom ñoo yore aras waaye ak mboolem ñi nga xam ne wa min jami xalika nga xam te ne mboolem ñi nga xam suñu borom dina bind ak mboolem malaaka yi yëpp mi ngi seede ni suñu borom kenn la waaye wahdaka laa sharika laka wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu waaye mi ngi seede ni kenn rek kayoo jaamu ku dul suñu borom képp lañ war di jaamu waaye it mu xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawal suñu borom la subhanahu wa taala nga xam te ni amul benn mbindeef boo xam ne am na kàttanu topp yàlla te neexul yàlla waaye amul benn mbindeef boo xam ne am na kàttanu mooy yàlla te nekkul ci maanteeg suñu borom Sëñ Tuubaa mboolem lu muy wax rek day jiital loolu ci ay waxam te képp koo xam ne am ngay tawfiixu topp sama borom loolu bokk na ci ngëm nga xam ni suñu borom jëm boppam moom moo la ko jagleel moo la suñu daaj da iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin nga xam te ne suñu borom iyyaaka yow rek day suñu borom doy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin maanaam suñu borom rek doy na ko te doyloo nañ ko waaw loolu lépp da nga koy déggee ci waxi sëñ bi loolu lépp dana la yóbbee ba dem ci wax joo xam ne Sëñ Tuubaa da ko wax mu doon wax ju am solo nga xam te ne maanaam li sëñ bi ñu ne man zanna xayrallaahi yuhni aw yadur fa zaaka fi daarayni su kaddi wadur képp kuñ jot ni am na ku mën a jariñ wala kuy lore ku dul suñu borom subhaanahu wa taala kooku boromu lor la boromu perte la daani ab duru njariñ wa nafu minal rahmaani laysa minal bidaan wa sudaani njariñ ak lor nekkul ci ku dul suñu borom subhaanahu wa taala nekkul ci tubaab nekkul ci nit ku ñuul dara ak durru wa nafa minal jabaari laysa minal fujjaari wal abdaari njariñu lor it nekkul ci suñu borom subhaanahu mi nga xam te ne mooy jabaar waaye nekkul ci nga xam te ne maanaam fujjaar la mooy def ko ñaawte wala moo xam ko baax maanaam ak durru wa nafa minal wahaabi laysa min a'daa wal ahbaabi fi mu nii sab noonu fi mu nii bu la bëggoon a lor te suñu borom àndu ci loolu du jàppandi sab soppeer bu la bëggoon a jariñu te suñu borom bëggul nga jariñu loolu du jàppani waaw te tey jii boo xoolee léegi jamono ji léegi ni mu demee ci ñàkk tawxiid yi nga xam ne ñàkk nañ ko tawxiid imagine nga gis nit ki dem ci sëriñ liggéey nit day leer kon kooku jamono ji nga xam ne jug na di dem di def nit ki safaan kon loolu lam cay mën a tegtalee mooy ñàkk na tawxiid jamono jooju waaw bu doon ko am aji tawxiid la jëf jooju moom du ko jëf waaye ki nga xam te ni moom it dañ ko koy defit moom it na delloo boroomam xam ni li suñ borom namm ci moom képp mooy am la sama borom namm ci moom rek moo di am xam naa mën nañ ko wàcc fi ba nga ñëwaat ñu gën a leer la dañ ko doon kii ci kii rek waaw dañ doon kii wàcc waat tuuti rek insha allah rabbi bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba waqani xafiisun qaahirun jalla maani'un
جميع الأذى والخير اليوم طائع وقاني حفيظ قاهر جل مانع جميع الأذى والخير اليوم طائع أجاراني يقار من جملة العداء وقناتهم أرماهم والمضافع له جل كل وربي وحافظي به ينتفي عني البلاء والوقائع له سرت عبدا والمقفى وسيلتي وسابه قصد العادي ضارع هو الله يهميني ويهمي جميع ما ليختار في الدارين والله واسع يقيني الأذى فضلا ويعطيني المنى بيتا تفي دهرا لخير هواتٍ عليم حكيم قد حماني بحكمتنا ويكفي جنابي شر ما هو واقع صلاة وتسليما من الله أبتغي لمن كان بالطاعات عبدا يسارع محمد المنجي دواما قديمه مع الآل والأصحاب نعم المطاوع كريم به أرجو من الله عصمتنا وعافية الدارين والله نافع من الله رب الناس يرجو سعادتنا وأن يقبل الأعمال والله رافع نجاتي وإن جاي وعصي سخامتنا وأويلها بالله والقلب خانع إلى الله بالقرآن والسنة التي هدرني سرفت كل والقلب خاشع له سرت بالقرآن عبدا خديم منا لا خدمتي شوقا له وهو شافع نبي الهدى بعر نضى ديخم الخداع من الجود ينفي الفقر والسيف قاطع إلى المصطفى خير البرايا محمد صلاة من الله الذي هو جامع سلام على الماء مع رسل والملا من الواحد القارئ من هو مانع سلام على الماء مع رسل والملا من الواحد القارئ من هو